bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima wasiyatun qaalaha muusa bnu usmaan lil muridi allasi summiya bi ahmada wa li nafsihi murid ngal la del muuroo ka waaroo ka waaraate di ñaaxoo ka ñaaxaatee ka béglee ka xuppaate murid ngal la del muuroo ka waaroo ka waaraate di ñaaxoo ka ñaaxaatee ka béglee ka xuppaate te def sab sëriñ muy kerkeraan jëm ci ay ngërëm te bul weddi lam santaane bum wax nga naa mbaate te jébbal ko sab xol faw jébbal ko say xalal te nas ruugi wommat jox ko tey wax yërëm maati defal gumba jébbal tumbi kuy gis te bul gëlëm te bul xorxoral kon lee nga dem xayra xadaraati te bul jànni bul diingat sëriñ mukk bul xuloo te bul mer di tontanteeka saagaaka xastaati bu dee jëf lu wuuteeg sunna say njortu nay rafet shariatu wér nay wax xaqiiqatu wuutaate te bul xaddi bul gaaral te bul jëf lu dul ndigal te foo toll naa yaa xaw su man aw ma soxlaati te foo toll ngay farloo ko xir-xirlu ciy ndigal di daw lu seytaaneek jigéen ñii di wakkaate te far fuñ walis say bokk ak kuy sewal ndigal berul dem ci gën jaa àlle bul dellu kër gaati te bul geesu bul yàkkamti bul faale ab daloo te bul xacc bul ñaawal sa jëf njortu raw naati di daanoo ko jóg bul naa ko fuy daanu xàggagoo ku yéegul ca kaw doo daanu bay dox di wootaate toroxlul te bul rëy rëylu bum soxla ngay tayal nirul mbër ma daawub lambu juy waaja dëkkaate na ngay boole xiif ak rafle tey noppi tey xalam bu gaañay xaran ngay jóg li lay ngën ji mboolaate te far dëdd dunyaa kiy waraa kon bi war ku bañ te ngay fuglu dee miy dox di songeeka bettaate te bul weddi bul njistal te bul bodde bul xañaan te bul gëdde bul wex-wexlu bul dox di siisaate képp na nga yéene aw yiw képp kuy wut ngërëm ni yow yërëm ndaw ña màggal mag ña loo xam nga seddaate te màggal ku bokk ak sëb sëriñ doomam ak ñoñam nga war maan ko koo gis nag ci ñiy jox hadiyaati te def sëb sëriñ muy sang buy wax nga daldi daw te foo tollu naa yaa soyxu maa ngeeti te say kàddu nay saf kelte buy junj lëf nga daw di cellantu buy waxtaan itam bul ko róobaate te ngay teel a xëy nii jëwriñam tey saxoo zikar bu mbooloo ma toogee ngay liggéeyee ki ñaaxaate te bul faale kay war naari góoram ya tey dañal di feeruy lalam tey woote dab yaaka moslaate di moslay ja ak yàppam wa tey garde xaalisam di xaajaanu tey séddee ka boddee ka wootaate di yor caabi yay tijjee ka yor lamp yay jafal di faj soxla sum soxlaa ka may gaayi kër gaati di buuroo ko biddantee ka sangoo ko naaja jóg di fuddoo ko biin loo ko bësloo ko déeyaate te bul faale kay xay-xaylu tey jàngu tey daloo di soccoo ko set tey seetu tey daagu naa faati di riixoo fuddan tey ŋàbbi musuwaar di sol kawas te naa ndaw su sum yaam yaatu ban dem gëroo faati di niiroo ko parnoosee ko sëlmoo ko wut dara wisoo laj ko lañ fuñ tollu raayoo di wag mbaate te fuñ jékki def waxtaanu xol muy ku xëy rafet di xastee ka reetaanee ka mattee ka boddaate di faaroo ko waxtaanee ko fóotloo ko dox di kaf di toog ak jigéen cib lal di riisoo ko deeyaate di sangoo malaanam yaaka tërtërlu cib lalam di bantuy xetam tey wax dikkal fii nu foonaate te doo dégg kuy ñaaxaate tey yedde fib kuréel di wut luy ngërëm tey xetlu cey lee ko jombaate damay sàkku man Muusaa ci barkeb sunub sëriñ mu wottal nu sun ñaawteef yi muy xayra xayraati sëriñ bee diggee jógi yàlla nan footi tey setal ndoxam mee fi saf suukar saf ak lem te daqaate dagaan nan ci barkeb Bamba kiy xut bu xarnihi mu fóotal nu sun bon bon yi ban xëy di fóotaate te may képp kuy sàkkuy ngëneelam la muy damoo ba dun xaare dun yalwaane dun dox di soxlaati te may nuy murid yuy sàkku yuy sóobu ciy ndigal te tibbal nu ciy mbóotam ba nuy xëy di tibbaate te xejjal nu fal noo fal ba nuy buure baatinam te leeral nu ciy làmpam ba nuy xëy di taalaate te fekk deegi fekk mooy fekk balaa xiifitam mu fekk te ñaagal nu ciy ndàmbam ba nuy xëy di ñaagaate te sellal sunuy jëf boole sun fan yi fab guddal te yaaxal sunuy wërsëg te may nuy hadiyaati
te yokkal nu sun mbooloo yi fab xol yi tàppe leen ba kenn dootu noone kenn sakkaa di ŋàññaate te dox sun digg ak seytaane wan nafsi wal hawa wa dunyaate not noonam yi des fii di xuppaate te wommat nu fit dunyaa ilal jannatil ula te leeral sunuy xol fii ba nuy dox di waaraate